ana waa Dakar na waa Dakar génn ndekete yow bi ngay génne waa Dakar am na loo génne te yëgoo ko. Naby Vision. da ngaa bëggoon waa Dakar gis li nga génne gaa yi bàyyi leen ko nee na yosam rëcc ko waaye xaw man magum jëmm nan lay taxawee naan man saay bagage a ngi nii ma uuf ñàkk gerte googu rek wane na ne yow mii millionnaire bu la ma saan wax salaamaaleykum nga wan ko li nga yor maire essentiel Barthélémy Dias kenn ku baax ànd ak moom jërë ngeen jëf. Khady Baro alias Pépouta 40 la grande putana ngay def ak sa kanam gu dëgg ndeyam gii di mel ni sur le plat bu ñu rosé nekkatu pourtant newoon naa la bul dugg ci coow li de ndax yéen Fatoumata Dansoxo da leen di mbubboo di leen utiliser te yéen yëgoo leen ko ngeen def seenu gang daan ngeen làqatu nag mais léegi commencé ngeen génn di yàq kilifa diine yi lu doy ni xete be Fatoumata Dansoxo ni mu yàq murit yi ak Baye Fall yi weñ bu ci daal dangay dee man duma ko mas a nettali ci kaw suuf ndax man dama di Baye Fall Fatoumata Dansoxo am nga combat bu rëy Fatoumata Dansoxo am nga combat bu mag a mag a mag a mag du nee ngeen ay gangu bandi ngeen du nee ngeen yéen woo yaay di ngeen di ñëw ni mbubu woo patriote di fen guddeeg bëccëg bu ngeen jógee da ngeen a sonn ci ay projet te yéen a dàq taxaw di saaga kilifa diine yéen kay lii tax yéen kay yéen a tax naka jekk gars yi naan kilifa diine yi patriote dañ leen di wax naka sulul noonu ndekete yow booba yéen doomu sarap ndeyam yi yéen ñu ñëw di ñu mbubu woo nekk ay bukki yu sàngoo dëru bay ràcc suñu biir bu ngeen jógee tey ngeen ne ci projet bi ngeen bokk suba ngeen ne génn ngeen tey ngeen ne bokk ngeen suba ngeen ne génn ngeen di mel ne nday ay jeegu nday katta ndayami xorondom Naby Vision. mu tax seen mafia toj na mafia bi toj na seen gang ya ngeen daan def ku ci nekk taxaw di wax yow Fatoumata Dansoxo li nga yàq suñu kilifa diine gi yàq ko ba ci yàq ko Aline Sitoé Diatta ma ca Casamance jigéen ju mën góor ga Fatoumata Dansoxo yaa bon Fatoumata Dansoxo yaa yées ku weddi dem leen ngeen war a ji vidéo yi Fatoumata Dansoxo yaa dëgg sa ndey dëgg mais yow dangaa alku yéen kay yéen a tax kay naka jéggaay di toog naan patriote parce que yéen ay bukki sàngoo deru bay ngeen bi ngeen jógee di mbubba woone ay patriote ngeen yéen Pastef reconnaître wul seen lëfal nday yi da ngeen di ñëw jël seen tuuni wekk ko ci ñun gis nga yow Pépouta je t'avais averti ne la bu la Fatoumata Dansoxo dugal ci game bii nga ne yow woo yaay kaña duus bi sa gémmañ gu katta ndayam yaa mel ni ginaxu bajo yaa ci ëpp wet tamatoo nit yaa fiyereem da ngeen a tuuti maire dinaa dëgg sa nday bay toog sa kaw di ci bulet farci pourtant avertiroon naa la de yéen Fatou da leen di utiliser yéen gang boobu noonu di topp Fatou da leen di mbuba woo di leen jooploo képp kuy patriote dëgg Fatoumata Dansoxo doo ko topp ndax Fatoumata Dansoxo benn tuun la yor war ko ñaari mbaam taat bee xotteeku mu bëgg yéen seen bos xotteeku waale seen gang bi nag di identifier nañ leen sama gars yi ndekete ñett ñii ak yeneen seen gang yi nga xam ne ñooy fréquenter seen life yi kii di Momar Ndiaye kii di Fatoumata Dansoxo kii di Khady Baro alias Pépouta 40. Naby Vision. des na nag ñeneen nag gang bu bari lañ te loo ci xamul nag ay maire dongu ak ay paa Omar Ndiaye mi ndekete mu ngi dugg 56 ans Omar Ndiaye yaa ñëpp sa ndey ak sa sikkim bu dëgg ndeyam bi di mel ni bombu kay cin mbombu non yéen kay ñun ñu ngi soog a comprendre man moo tax ay jamono dama daan toog dégg ñu naan waaw patriote dañuy wax kilifa dina lii ba ndeysaan benn jour suñu kilifa gi Ousmane daal di génn tontu ci ne man képp kuy saaga kilifa dina bokkuloo ci man képp kuy teggi war ma kilifa dina bokkuloo ci man ndikate coow li mu doon bari yëpp yéen doomu sarab nday mi seen gang bi yenn ñi yéen a daan làqatu seen ginnaaw écran yi di yéeg di kalaate parce que yéen Khalifa Sall Amadou Ba Mame Mbaye Niang Macky Sall ngeen doon liggéeyal INSAPET ñëw dugg ci patriote yi dugg ci yenn membre Pastef yi ñi nekk France di leen infiltrer 24/24 jamono ji nag Fatoumata Dansoxo ñoom Pépouta yi ak ñoom ki nga xam ne mooy Momar Ndiaye Barthélémy Dias moo leen sponsorisé ndax Fatoumata Dansoxo day ànd ak ki nga xam ne mooy cousinu Barthélémy Dias bu dëkk France moo ko présenté Barth jamono ji Barth moo koy cofal yéen seen mafia bi toj na de lii la kilifa ga daan wax gis nga benn taat boo ko yoree bëgg ci war ñaari mbaam foo jar xutteeku da ngeen a xutteeku yéen nag dina leen di xoolal penc mi ñëpp dinañ xam yéen doomu sarap ndeyam yi làqatu woon seen ay écran di mbubawoo les patriotes xëy ku ba ngoon jot na ci suñu kilifa diine yi di wut ay faux profil fu ngeen fekk live patriote yi bu ngeen yéegee di profité waaw kilifa diine yi lii kilifa ndekete yéen ñii la doomu sarap Naby Vision. di ngeen xam ne ñun ñoo raw ay enquêteur ñun ñoo raw ay investigateur
doomu xaj yi ngeen doon. Le combat n'a fait que commencer avec vous patriotes ñun ñii ci jëmmi boppam les vrais patriotes koo ci gis dafa am wasila koo ci gis taalibe la ay murit lañu ay tijaan la ay xadar lañ ay laay lañ te dañoo ñoo yar ñu respecté suñu ay kilifa diine ku ci nekk moo xam màggal nga wala gàmm lu mu ci mënti doon dangay dem def fa saw ñaq daj fa lu metti ngir lan barkeel sa maam ñun les vrais patriotes dañ ñoo yar ñun les vrais patriotes gëm gi ñu gëm suñu ay maam moo tax ñu nekk ay patriote ñun ay taalibe leen dañoo gëm suñu ay kilifa di ay sëtu kilifa rek la leen seen bopp ñun kay ñu ngi soo ko comprendre mais xam leen ne ñii wóor na rasulaay Pastef sax reconnaître leen wallahi lazim doomu xaj yi ngeen doon seen mafia bi toj na. asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote du Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanalit bu baax a baax di encourager nag wax dëgg yàlla suñu président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di encourager tamit suñu premier ministre Ousmane Sonko mu sell mi yàlla na fi yàgg loolu te wér di encourager képp koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi sonn ngeen lool macha allah. Naby Vision. waaye nag alhamdulilah da ngeen a bëgg réew mi di ngeen sonn waaye du ngeen tàyyi lu ngeen mën a dégg du ngeen tàyyi yéen a ngi ci liggéey bi lekku leen naanu leen nalawu leen seeni njaboot sax xëy na gisuñu leen nañ leen war a gisee lan moo leen ko jaral Sénégal alhamdulilah rabbil alamin lu jafe woon na ngi noonu nag ci réew mi waaye yàlla womatal nañ ko ba tax na képp koo xamante ni nii dangaa jóg pour déstabiliser ñii nga xam ne dañoo nekk ci seen liggéey di ci jaamu yàlla da koy sonn rek waaye doo am ndam di nga sonn di nga tàyyi te doo am ndam ndaxte kat dañoo mënta am lu gën lii ah bon bu ñu ko yàlla defalee xam naa ni moom ñu jël waaye damaa jàpp ni ñoo xamante ni bëgguñu dara lu dul réewum Sénégal ñoo xam ne dara ñorul leen lu dul réewum Sénégal kenn ku nekk la nga nekkoon moo ëpp lam lay jariñ nga ne ko fa ñëkku ñëw ci réew mi di liggéey fas yéene jubal jubbanti ah wax dëgg yàlla defe naa ne yàlla tànnal nañu de ba tax na nag ñu war leen encourager ñun patriote nag ñooy laxasaayu di leen encourager ba képp ku dal seen kaw rek ñu dal ci kaw man nag xam nga dama xaw a yambare moom munuma yenn yi waaye daal li ma xam ba xam ko mooy bëgguma nekk sax di wax ndax ñëpp ñu koy wax ndax ñëpp ko xam ku am ni ko Mara di waxee ku am basira di nga xam ne ah ñii ay tànneefu yàlla lañu kenn mënu leen a déstabiliser incha allahu taala kenn mënu leen a xoqtal incha allahu taala te kenn du leen chantage ba tax na ma bëgg ñun patriotes yi ñuy ànd ak dal rek te di leen encourager te xam ni léppay lijjanti ku dee ni ko olof di waxee nag ndar xëyul sotti. Naby Vision. lépp rek dañ koy def niñ ko war a defee ànd ceeg dal bañ cee ànd ak yàkkamti ba am ca lu ñu bëgg waaye réew mi dina jub te dinañ ko jubbanti te incha allah képp ku fi defoon ndëngte yéen a jàpp ni ah du rek la waaye moom na la watul fii incha allahu taala képp ku fi defoon ndëngte état bi dina la régler du ko def ngir sa jëm da koy def ngir bu ëllëgee bu ñu fi toogee sax 50 ans yi keneen ku ñëw fekk na ndëngte effacé wu ci réewu Sénégal ndax àddina kat looy def danga ko war a def na mu waree waroo koo defantu ndax defantu yàq la dañuy wax defoo bàyyi woo lay nekk waaye def ba mu wóor ni def nga ba bu ëllëgee ku dul def bu ñëwee du mën ndax day fekk defal nga lépp ba mu nooy loolu lañ fas yéene te yàlla na leen ci yàlla jàppale ñi ngi leen di encourager nag bu baax a baax ñi bëgg a déstabiliser nag seen liggéey di leen sànni xeer ak di wax naka sa dul noonu ku mu mën a nekk xamal ne yow tardé nga Ousmane Sonko nag yàlla la binde noonu nag yow yaay bayre bi macha allah ku la bëgg day wax ci yow ku la bañit day wax ci yow waaye nag ki la bëgg moom na sant yàlla ndax ki la bëgg noppalu na ki la bañ nag dana wax ba sonn xolam di dagg te du mën ci yow dara
bu ci yemoon mu sant de day tal boppam ndax yàlla moo bindee noonu. xam nga yàlla dafa jël jaam yàlla li mu am lépp da ko jox jaam yi dafa jël jaam yi Naby Vision. dëxañ ci seen biir loo xamante ne nii yow boo jàppee ni kii nit la kuy dox comme man rek ba fa yemee mën ngaa réer nit koo gis muy dox xool ko rek ni nit la comme man waaye bul xam nag lan moo nekk ci biiram ndax suñu borom mooy doxale noonu ba tax na moytu leen ko sell ki moytu leen ko yéene leen ko càmm ànd leen ak moom ci bëgg réew mi moom xawma ko àndul ak moom sax kan ngay àndal day koo xam ni dara ñor ko solowul dara lu dul mbégte yokkute ak tamit li ñu moom des ci réew mi ñëpp jariñu ci amul leneen lu mu bëgg te li mu bëgg da ko wax di ko jëfee ba pare ngeen di ci teg seen bët kooku koy wax dëgg yàlla su leen ko yàlla joxe lu ngeen bëgg ti leneen ba tax na di ko ñaanal de ak di ko encouragé day gën fopp di ko xeex képp ko koy xeex nag di wax loo wax rek bind ko denc xam ni bisa ngi ñëw di nga ko rëccu te loxoom du la laal ndax yàllaa ko dogal maa ngi leen di jaajëfal di waxaat nañu gën a encouragé ñun patriotes yi nañu gën a dal ndax ñoo war a bunge projet bi kon bu ñu déggu ci loo xam ne rek mën naa indi ay perturbation nañuy dal bunge leen lépp loo xam ne lu ñu naxari laat nañu toog ba suñu xol bu feex ñu doog a def live wala ñu def vidéo parce que dañoo bari noonu kon nag waruñu may kenn bunt ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaanal Sénégal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm def fi salaam def fi mbégte te réew mi dina neex de incha allahu taala réew mi di nit ñee ngi taxaw ñi nga xamante ni nii ay Sénégal nanguñ leen lebal mais leb mooy lan ña ñuy lebal nañu def ba mun ñoo lebal tànk yooyu la suñu njiit yi taxawee te incha allah yàlla dina leen dimbale ba bu ngeen leblewul dootu leen leb yàlla mën na ko te am nañ yaakaar ci yàlla ne dina ko def ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di leen encouragé bu baax sonn ngeen lool te du tàyyiwu leen yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla dëgëral yàlla na leen yàlla kattanal Naby Vision. kenn du leen mën a déstabiliser macha allah jàngeen jëf